bokki asalaamaaleykum yow mi ñu topp ci faratay julli waxoon na la juróomi farata yoo xam ne duggagoo ci julli gi léegi nag bi nga duggee ci biir julli gi nga ne ko yan farata moo njëkk mu ne la yéene moo jiitu ci boo duggee ci biir julli boo yéenee nag lan nga yéenee mooy da ngay xàmmee yéene joxe wala yéene fay waaw il faut nga xam kon waxtu muxtaar ak waxtu daruri ak fan nga war a joxe ak fan nga war a faye yooyu yëpp boo ñu toppee incha allah dina la leer di nga ci am la leer incha allahu kon yéene farata la ci biir julli kabaru armal farata la ci biir julli kabaru armal am nañu ko xamul mooy allahu akbar bi ngay wax yëkkati say loxo ba mu toll ak say nopp nga xam ne moo lay dugal ci biir julli gi moom ngay njëkk a wax allahu akbar boobu mooy kabaru armal loolu farata la yëkkati bi nga yëkkati say loxo nag mu tolloog say nopp du farata waaye wax bi ngay wax allahu akbar farata la taxawaay bi ngay taxaw di wax allahu akbar kabaru armal taxawaayam farata la jàng fatiha farata la ci biir julli taxawaayu jàng fatiha farata la ci biir julli maanaam taxaw bi ngay taxaw di jàng fatiha farata la ci biir julli rukuu farata la ci biir julli siggi ci rukuu farata la ci biir julli nga dégg ci lan mooy ndekete fatiha boo ko mokkalul moom sa julli mënta normal baaxul kon góorgóorlul ba nga wut ku la jàngal fatiha nga mokkal ko ak ay saar ba nga xam nan ngay julli lu mu bon bon waxtu wu jot nga mën a julli jàng fatiha jàng ci ñaari saar yoo xamante ni tabaarakallahu moom ngay jullee ndax yitte bi nga def sa wàllu adduna war nga ko mën a def ci sa wàllu yàlla waaw kon ma répété waat ko yéene farata la ci biir julli kabaru armal farata la taxawaay kabaru armal farata la jàng fatiha farata la taxawaay jàng fatiha farata la rukuu farata la siggi ci rukuu farata la ñu jàpp yooyu incha allah ba yàlla may nu dajawaat ak jàmm incha allah ñu mottali yi ci des yal na yàlla niital yoon te musal ñu ci noonu salaamaaleykum wa rahmatullahi